asalaamaaleykum mbokki internet Mak TV Sénégal gannaaw nag ba ñu leen nuyoo ñu amaat mbégte lool di ànd ak yéen comme ni ñu koy faral di defee tey nag mu nekk bés bu nga xamante ni bés bu am solo la mu di 14 février nag ku ko wax daal di wax Saint-Valentin ba tax na nag ñu def suñu déplacement seet si benn jeune couple tey nag fas yéene waxtaan ak ñoom nag ci li nga xamante ni moo di mbëggeel doo leen xoolee ñi ma toogal nekk benn jeune couple di monsieur et madame Sy balaa ñuy def dara nag dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy madame mu daal di présenté wu d'abord monsieur. ok madame ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. madame tur bi naka la. Dieynaba madame Sy. tey yéen lañu seet si bàyyi ñu xool monsieur ba pare dafa mel ni yow da ngaa xaw a lii d'abord monsieur ñu ngi lay nuyu. oui maa leen nuyu maa leen ziar waaw li ngeen def nice na quoi ñëw sama gaale nii seet si ma def lu rafet lii nii xam nga lii moom aw ma seen fay tamit benn instant te Mak TV tamit maa ngi ñaan ñu séntu ko si kanam quoi waaw loolu moo gën a nice si jour Saint-Valentin fii tamit quoi oui noonu la fay demee. Amine donc ñu bokk ko ñun ñëpp monsieur Sy tey di nekk bés bu nga xamante ni dafa nekk lu spécial tey ñu seet si la fi nga xamante ni mooy sa kër. ñu fas yéene am ak yow waxtaan ci li nga xamante ni muy mbëggeel nag buñ ko waxee lii weesu ko dam bu ñu dégg madame Sy donc alhamdulilah yàlla mottali lépp mais est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci ki nga xamante ni mooy madame d'abord avant ñuy xuus tuuti. waaw loolu moom dëgg la moom benn instant waaw man moom wax dëgg yàlla moom sama soxna moom respecté na ma jox na ma cër wan na ma mbëggeel quoi parce que su ma wan woon mbëggeel duñ fi toog ba heure bii te mbëggeel dafa nekk li nga xamante ni ñaare ko seek foog ñu jàppante quoi di ko dund xam nga mu nekk lu neex quoi waaw loolu la te yeneen jigéen ñëpp loolu laa leen di conseillé respecté leen seen jëkkër yi jox leen luñ moom góor neex na yor jox ko li mu moom rek di ko déggal waaw loolu la teg si mbëggeel gu méttee métti waaw loolu la quoi di ko jëndal cadeau di ko kontaan loo. nice. léegi monsieur est-ce que mën nga ñu fàttaliwaat tuuti ci ginnaaw yow ak madame naka ngeen xamante fan ngeen gisee ak courant bi kañ la maas. waaw loolu moom gars yi xam nañ moom affaire moom xamante moom dox daje la waaw da ngay dem gis ko nga bëgg nga wax ak moom day metti rek mais boo dem ba ngeen déggoo quoi ngeen dem ba miinante mën ngeen dem ba takkante waaw loolu la man ba ma koy doog a gis baare na moom baare na te yàlla def nii ban dem ba moom xam nga nice quoi ñu marié jéem a xool ay njaboot quoi affaire yooyu noonu waaw loolu la quoi. waaw mais doxaan bi métti woon na trop tamit. waaw métti woon na moo ay koy waxal ay téléphone bi koy waxal man tamit koy waxal fiir bi bëri woon na suñu ñaar ñëpp mais tey jii nice quoi loolu laa jàpp daal. mais xaar ñu xuus tuuti ma ba nga koy aborder est-ce que yomboon na. non yomboon na parce que dafa baarde moo tax mu gaaw xaw ma yosu gars yi nag. mais man moom sama bos moom vite fait quoi. dafa baarde. waaw nice. madame dégg nga monsieur lu mu wax gannaaw ba mu la taggee rafetlu bu baax a baax ànd bi relation bi laaj naa ko kañ la madame baarde ba nga koy aborder est-ce que yomboon na mun ma yomb na parce que dafa baarde mu baarde. waaw dëgg la moom dafa baarde woon ma baarde noonu. kon dañoo gis ni des fois relation yi pour nga aborder jigéen day dawloo gauche dawloo droite lu tax jàddoo gauche jàdd droite. non xaw na métti tuuti rek commencement bi waaw. mais madame tey di nekk bésu Saint-Valentin yow yaa ngi nii toog madame monsieur ngi nii toog nan nga ñuy wax ci mbëggeel. waaw mbëggeel moom métti na neex na parfois di nga dund loo xam ne après yow doo sax comprendre mais tamit bu paasee rek danga koy fàtte. yaa ngi monsieur kan ngeen xamante. yàgg na de waaw dund nañ 2 ans doog a takkante. 2 ans. dund nañ 2 ans doog a takkante. 2 ans yi naka la demee woon. métti na neex na ndax parfois ay xuloo day am mooy loolu. xam nga góor ñi des fois dañooy xaw a doy waar des fois ñu jéem a dugg ci ruq. loolu la nag nga jàpp leen. waaw. daan nga ko jàpp. daan naa ko jàpp moom. mais tey dafa mel ni tey jàpp na la parce que mu ngi nii ànd na la ci këram. waaw loolu moom dëgg la ndax koo bëggul moom yaakaar naa ne doo ko takk indi ko sa kër waaw. léegi tey yéen a ngi sëy lan nga ñu mën a wax ci mariage bi vie de couple ak mën nañu wax copinage ak mariage bokkul
tey dund nga copinage ba tey yàlla def na sëy si nga lan nga ñu mën a wax tuuti ci li nga xamante ni mooy mariage bi différence bi entre copinage ak mariage. waaw loolu moom dëgg la sëy moom bokkut ak couple loolu dëgg la mais sëy metti na neex na neexul daal mais tamit boo amee góor gu la bëgg gu la mën a jàppale di la soutenir tamit danga koy jàpp te moom franchement bëgg na ma daf may soutenir lu ma neex na ko lu ma naqari tamit naqarit na ko waaw. monsieur Sy dégg nga madame lu mu wax li mu bëgg nga ko lu ko naqari na la. waaw loolu moom dëgg la man moom lu ko metti moom metti na ma waaw lu ko metti damay metti lu ko neex damay neex sama jabar kenn du ko laal ku ko laal na ma waaw moom tamit digalu ma ko muy tooñ parce que tooñ bu tooñee moom doo am dëgg fenn mais moom du tooñ kat heureusement waaw mais man lu ma koy gën a yokku conseil mooy mu gën a mën a muñ quoi parce que jamono buñ toll bii moom ñëpp nañ muñalante rek parce que ku mënul muñ doo yàgg fenn bu mu xool xaalis bu mu xool dara bu mu xool sama morom lii laa am bu mu xool lii laa am ba yàlla indi xewal nga xool boobaa fii kenn ku ñu nekk nante ñun ñëpp ay nante la xam ne lu ñuy teralee suñu jabar mais tamit affaire nànk-nànk la yaa ma gën a xam. wax naa ko sànq différence entre copinage ak mariage si wax na ko léegi nee na def ngeen 2 ans de relation avant sëy di am si biir 2 ans yooyu naka ngeen ko dundee woon. waaw 2 ans boobu ñu ngi ko dundee woon si tey kontaan suba mer quoi waaw ay affaire koy waxal kii laay waxal connecté ba heure bi loo koy defee déconnecté wu ma xam nga rek affaire yu nante yooyu yaa ma gën a xam yooyu noonu mooy xuloo yi mais boo xoolee man maa gënoon mën a nag tooñ quoi moom ku fidèle la mais man maa toppoon tooñ bi man maay tooñ chaque jour. tooñ bi c'est-à-dire. mooy man maay jéem a am gel si suuf dama dëgg laay wax mais gëw ma gel yooyu nag gëw ma leen de am naa leen mais gëw ma leen moom mi laa gëmoon nag mais après dama dem ba xam ne loolu amul sens ma bàyyi leen quoi. xanaa gisoo madame boobu. non boobu gis naa madame mais kontaan bu metti moo tax may doxaan waaw kontaan bu metti quoi xam nga góor moom bu kontaanee day dem di doxaan mais amul sens boobu moom mooy loolu mais ba ma takkee jabar ba léegi moom banaa yooyu quoi yooyu moom nice moom rek waaw. donc lu sérieux day ñëw copinage moom laa doon wax sànq day am ñuy def mais boo demee ba am soxna nag vraiment. loolu ku am soxna di doxaan sax doo avancé loolu moom dafa leer nañ na ma ñëpp dégg ku si am jabar bàyyiwul doxaan yàlla dina la mbugal billaahi doo am dara mën nga am tuuti nii rek mais dangay sonn waaw loolu laa jàpp daal doxaan daal boo xamante caaxaan la pour caaxaan amul solo mais boo doxaanee pour takk ñaareel nga waxtaan sa soxna nga takk nice parce que kaat nañ ñu wax kaat yu am nañ droit takk ko woy noonu lay demee. monsieur Sy loolu la wax kaat la ñu am droit mais nag dégg nga madame lu mu wax ba muy nekk ba ngeen di génn doon na jéeg saay daf yëfu jinne jàdd mais est-ce que am na benn jour bu nga xamante ni tax nga si kawam bu yëg ni tax nga si kawam. waaw bi ma yëgee ne dafay doxaan affaire yooyu bi ma ko jàppee daal waaw boobu moom métti woon na. nga jàpp ko nga dem ba xam ni monsieur daal wala futur monsieur daal mu ngi am lu muy xool suuf nga xam est-ce que xamoon na kenn la doon doxaan boobu. non xaw ma ko woon moom mais amoon naa ci lu ma leer daal. est-ce que nekk dama doon def yëfu booy di xool téléphone. voilà exactement loolu la nag. gis nga ñoom dañuy xool des fois ay téléphone te yooyu baaxul ah monsieur. day vérifier de da ngay vérifier ba mu leer nañ ñu jàppale ñu yow nga xam ne jàppal neen la mais doo wax. waaye léegi jour boobu mu la jàppee yow loo wax jour boobu. dama toog rek toog noppi rek noppi ay 2 jours ma war ko téléphone xam ni maa tooñ jéggalu loolu du ragal du tapet waaw loolu mooy yoon sax affaire bi fa lay commencé xam nga boobu takku goo ko mais wane dëgg loolu fa lay commencé quoi di wax gel bi lu leer jigéen booy génn ak moom te waxoo ko lu leer amul benn sens. barki Serigne Touba. relation dëgg moo ko lal. moo ko lal parce que dëgg bu fa amulee dara amatu fa danga may fen ma lay fen ñuy fenante nag ba xëy lor suñu bopp ñun ñaar ñëpp waaw. mais kañ nga décidé monsieur nii soxna si ma nekkal wan na ma lu nga xamante ni moom mooy nekk sama soxna kañ la wan loolu ni kii nii soxna la. waaw loolu moom ma ko wan depuis le commencement parce que. man boo xoolee nit ni mu doon waxee dama xam ne kii ku sérieux la quoi ku baax la parce que dofuma yàgg naa doxaan xam naa jigéen ku bon ak ku baax ba ma wanee baax laa commencé rey sama bopp nag te xam ne kii
jabar lay doon en attendant loolu laa jàppaguma woon may dem di dem bon jour xam nga ñu waxante lu ñu war a waxante moom mu war a tukki man tam ma war a tukki waaw parce que moom dañ ko bëggoon yóbbu man tamit ñu bëggoon maa yóbbu léegi mu ne ñu ñaar ku nekk na moromam boo demee ngay pet après ñu takkante mu jeex. kon da ngeen annuler voyage pour mën a marier. Waaw parce que moom turandoo moo ko bëggoon yóbbu man tamit samay kayit dafa pare woon xam nga ma waroon gérer lu ma waroon gérer pour dem mais après finalement dama mujj bàyyi affaire bi def mariage. maanaam su ma la déggee da ngeen a préféré mariage ko tukki madame boobu décision. waaw loolu moom dëgg la moom man mi sama turandoo moo ma bëggoon a yóbbu xam nga pël moom ñi bañoon sëy bi ñii dañuy nangu te ñëpp xam nañ ne làkk après bëggoon naa dem moom mais bi ma xamee looloo tax ñu bëggoon ma yóbbu moo tax ma annulé ko. donc yow mariage bi am na si parents yi ñoo xamante ni nanguwuñ ko woon. waaw mais léegi moom ñëpp nangu nañ bu ñu demee ba doom sës ci moom après ñëpp dañoo nangu. donc gis nga mbëggeel li mooy mbëggeel maxa bañ ne dañoo annuler voyage pour mën a marié wu ku si nekk te hasard amulan mënoon a nekk kenn rek moo waroon dem mais tu vois les deux à la fois ñu daal di sacrifié wu pour mën a amal liaison bi tey mu nekk lu nga xamante ni vraiment c'est une révélation bu nga xamante ni ñi ñuy seetaan xam nañ ni lu garaaw la madame ba nga demee ba décider ni monsieur laay nekkal yan qualité la wanoon yoo xamante ni firnde na la kii nii mën na la yor. non c'est parce que daf ma bëggoon ba pare duma fen daf may wax dëgg li ma gisoon ci moom daal bari na torop waaw moo tax ma am ci moom confiance ba tey jii maa moom ñuy sëy. monsieur dañuy ñëwaat si yow xam naa ni temps bi du bari noonu mais kañ ba nga ñëwee ni da nga koy takk nga takk sa fit nag gannaaw 2 ans yoo xamante ne da nga doon taxaw si ruq di dem di làqatu di ñëwaat ba nga takkee sa fit nii da ngay dem ci madame wax ko ne da nga ko bëgg a soxna jour boobu yaa ngi koy fàttaliku. maa ngi koy fàttaliku waaw. parce que ba ma koy préparé boobu maa ngi toog man kese laay toog damay toog man kese man dund lu may dund ba ma paree dem sama yoon ma préparé ma wax ko ne dama la bëgg a takk waaw ay parents xaw a siisu quoi waaw parce que lu ma nekkul pël mais man gëm naa ni kii sama jabar lay doon parce que baare na loolu kenn mënatu si dara ñeneen dañuy sonal seen bopp dañ koy yàggal rek mais day nekk waaw mais ba ma toogee ba xam ne nag affaire bi nekkatul caaxaan yaayam woo ma ne ma yónneel say parents ñu ñëw ma yónnee samay parents ñu may ma jabar ma gérer waaw nice. avant nga yónnee dem nga toog ak madame waxtaan ak moom. non avant man moom si waxtaan nañ dëkk chaque jour ñu ngi si téléphone bi kay di tëgg combat bi. yaa ma gën a xam. jour signature bi. signature bi ñu gérer ko mu jeex rek. waaw madame ba mu yónnee ay waajuram di la ñaan si. waaw jour boobu neexoon na torop moom ndax tamit ñu lay may koo xam ne moom nga bëgg te loolu nga doon yàgg rêve nga am ko xam nga dangay kontaan. donc di leen fàttali di ba tey rek ni yéen a ngi si spécial Saint-Valentin nekk bés bu am solo ñu toog ak benn jeune couple monsieur et madame Sy tey yàlla daf ni ñoom lañ seet si fi nga xamante ni mooy seen kër ñu accueillir ñu fii seen salon tey ñu waxtaan ak ñoom waxtaan bu am solo mais say ñu leen bañ a laaj ñaata temps ngeen dafagum si mariage. instant dafagum neen 1 an de mariage. waaw jàpp 2 ans daal léegi mu mat 2 ans daal yàggugul. léegi mu mat 2 ans incha allah waaw. mais tey di bés bu am solo lan nga préparé madame. tey kay lu ma ko préparé bari na naa ko jox cadeau dinaa ko bégal. waaw vraiment loolu mooy yoon sax. gars yi bégal leen seen jabar yi jox leen cadeau. bàyyi leen làqatu beeg doxaan bi. waaw nice. ñu bàyyi doxaan bi. waaw ñu bàyyi doxaan daal madame mën na xaar ay sàllar ndiku pas de danse madame yow gis nga monsieur nee na am na lu muy préparé yow nag loo pare. loolu moom surprise la tey. surprise la. waaw. kon daal tey yow pare nga pour bégal monsieur. waaw tey moom bisu mbëggeel dañ koy dund. waaw. donc mu mel ni affaire bi jeex na émission bi jeex na ndax warul mën a gudd waaye nag lañ fi war a mën a wax yëpp xëy na xaju fi temps bi duñu ko may activités yi ak ñoom seen mais doo amoon loo ñuy wax si lu tuut looy yóbbante ñi nga xamante ni ñooy jeune couple yi lan lay doon. waaw yeneen gars yi maa leen di wax benn affaire quoi
seen gel yi xam nga jëndal leen cadeau respecté leen xam nga kontaan loo leen tey parce que tey du bis bu nga xamante bu dee Barth nga ki ngay génnal waroo ko merloo quoi jox ko cadeau xam nga ngeen génn dem bëggal seen xol feneen yéen ma gën a xam après loolu bu si jógee ngeen def mariage loolu laa leen bëggal. madame sa dernier mot. instant bi moom li may wax jeex na. gis ngeen de madame moom dafa xaw a madame waaye nag nii lay demee jigéen nag dañ si taamu bu teey waaw macha allah donc di leen wax ni rek gis ngeen ñi lañ seet si woon monsieur et madame Sy ñu amoon mbégte lool dalal leen ci li nga xamante ni moo di spécial Saint-Valentin di leen ñaanal yàlla sëy bi liñ si séntu yëpp yàlla may leen lu kawe seen njort si barki yonent bi donc di leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen couple si seen chaîne bii di Mak TV Sénégal te di leen wax toujours aussi bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a am suñuy vidéo au temps réel. wax